Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. ñu ngi nuyu képp kuy teewlu seen bii di dimension islamique spirituelle. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te dina leen ñaanal jàmm te di ko ñaanal suñu bopp. ndax mbokk yi dina indi secret bu am solo lool sax nag secret bi képp koo xam ne da ngay jaay wala nga bëgg am bayra njaay secret bi nag incha allah boo ko defee dañ si gis ay résultats. secret bi nag jëlee nañ ko fu wóor foo xam ne képp ku koy def te saxal ko da nga gis yokkute ak changement ci sa commerce. te kat secret bi ñu ngi ko jëlee si koo xam ne borom xam-xam bu mag la muy kan muy soldaaru Bamba Samb. waaye laata nag ñuy joxe secret bi bëgg nañ fekkee ku bees nga ci chaîne bi nga bës ci bouton s'abonner bi ak ci cloche de notification yi pour yeneen vidéo yi ñu dugal nga mën koo am. waaw secret bi nag dafa am solo boo xam ne bëgg nañ képp ku ko tàmbali ku ne nga fexe saxal ko ndax saa yoo ko saxalee rek incha allah di nga gis coppite bu mag ci sa wàllum jaay ak commerce bi ngay def ak leneen ñu tàmbali secret bi nag pour ñi nga xam ne dañoo bëgg seen commerce yi dox lii ma leen di wax ni ngeen di def da ngay def suraat bii di alam nashara nga def ko 92 saa yoo xëyee sa bitig bi ngay jaay wala taawul bi ngay jaay wala place bi nga moom nga ko fay defee. ñu bantuwaat ko képp koo xam ne dafa bëgg commerce am di dox si yoor lay tari saar bii di alam nashara 92 fois te saxal ko nag incha allahu rabbi di nga gis ay coppite si sa boutique wala taawul bi ngay jaaye nit ñi daal dinañ la wuyu si. fekkee ku bees nga ci chaîne bi di dimension islamique spirituelle ñu lay ñaan nga bës ci bouton s'abonner bi ak ci cloche de notification yi pour vidéo yu ñu dugalati nga mën ko am. bu leen fàtte di partage vidéo yi tamit ak di commenter.